mérite yëpp yàlla mën nañu dugg. L'honorable député Mame Saye Ndiaye ñu ngi fi monsieur le maire ñu ngi fi suñu yaay Khalifa Dial ñu ngi fi ay responsable politique tamit ñu ngi fi kon je pense que bu ñu combiner nos différentes actions rek ñu bëgg yàlla mën nañu si population yi tamit citoyen am nañu ci yàlla may ñu am ay relation tamit ak ay autorité luñ ci mën tamit nañ ci taxaw dimbali ñu ba yoon ñu taxaw di yëgalaat mayoon waa Carrefour ñu ngi fi citoyen ñoom ñi nga xam ne tamit je pense que ñoo bokk même xeex bi même ñoom dañoo féete tamit ci yoonu Kër Samba yoonu Baba Diarra même combat bi la parce que loo wax ne lépp sotti si ak def si rek ci baaw weer bi suñu mbokk ci Kër Samba kañ ñu ngi leen di sant bu baax tamit teew nañ di remercier monsieur le maire Ibrahima Khalil Sall ñu ngi leen di une forte délégation kon sans plus tarder dañuy jox kàddu gi le président du collectif Aly Ngouille Ndiaye mu jàkkaarloo ak mbooloo mi tamit am nañ ci wax tamit daal. maa ngi woo le président pôle des sages Père Ousmane Ndiaye fii mu ñëw ànd ñun liggéey bi maa ngi woo Père Ousmane Ndiaye mu ñëw bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañ suñu kilifa diine yëpp bu ñu jógee foofu ñoo ngi nuyu tamit madame la députée madame Mame Saye Ndiaye mi nga xam ne nii jóge na ba Bambey ñëw pour fekkee jotaay bi bu ñu jógee foofu ñoo ngi nuyu le président du conseil départemental de Bambey monsieur Babacar Ndiaye jóge nañ foofu nuyu le maire de Ngogom di monsieur Babacar Pape Momar Ngom monsieur maire de Ngogom ak aussi le maire de Nangalma et son représentant aussi di maire de Ngom aussi yónnee na représentant di nuyu aussi le maire Ibrahima Khalilou Fall di maire de Kër Samba Kane di mujjee ci nuyoo bi nag le maire hôte muy docteur Pape Assane Ndiaye nga xam ne moom moo ñu dalal fii tey kàddu yi nag ñaari pàcc rek laa koy def premier point mooy d'abord remercier ñi nga xam ne ñi ñoo fi teew di leen wax ne tey alxamis ñaar fukki fan ci weeru juin ñoo ngi tàllal loxo ñëpp ñi nga xam ne ni ñoo fi teew muy li ñuy wax pacte de Lambaye muy jeudi 20 juin 2024 pacte de Lambaye boobu ñi ngi tàllal loxo lettre bi nga xam ne nii bëgg nañ ko bind président de la république muy lettre boo xam ne nii ñëpp dañ koy bokk muy lettre boobu bëgg nañ madame la députée Mame Saye Ndiaye signé ko wane na ci ànd na ci bëgg nañ tamit président du conseil départemental de Bambey monsieur Babacar Ndiaye signé ko joxe engagement fii ci mbooloo mi ne dina ko signé bëgg nañ aussi représentant des maires mën na ci jël docteur Pape Assane Ndiaye mu signé moom tamit en tant que le représentant des maires des 4 maires concernés bëgg nañ aussi représentant des chefs de village ñëw aussi signé lettre bi bëgg nañ aussi représentant des imams ñëw bokk aussi signé lettre bi bëgg nañ aussi le représentant de la jeunesse di Mamadou Badiane moo nga xam ne moo représenté le conseil communal des jeunes bëgg nañ aussi la représentante des femmes signé ko ak ñi nga xam ne ni ñoo teewal chauffeurs yi kon partie prenante yëpp ñi nga xam ne nii ñoom la mbir mi ñeen teew nañ fi te lettre bii nii bëgg nañ ko déposer président de la république bu waree ne ko waa Lambaye yëpp ànd nañ ci li ñuy sàkku te bëgg nañ ci saafara lu mu gën a gaawe ci lu jëm ci na wàllu yoon bi sur le plan économique ku ne xam na ne Serigne Aliou Diouf Lambaye ak Serigne Mbaye Thiargane Ndiaye bi ñu amee ngërëm ci Serigne Touba dañoo yar seeni taalibe ci yar ak teggin seeni taalibe yooyu nag bu noor jotee ñu sàkku ndigal dem Ndakaaru di fa daan seen doole ñu bari ñëw ci pàkk Lambaye ñii pàkk Boutelle ñii Fleurus ñii Torbillac ñooñu mooy le secteur informel bu ñu koy wax rek ci Lambaye la sosoo te boo jëlee économie Sénégal li ñuy wax produit intérieur brut mooy li Sénégal di produit ci wàllu xaalis fa at na ngeen xam ne bu ñu fekkee ne ñaari pàcc la secteur informel mooy indi benn pàcc bi kon secteur informel mi ngi pesé 41,6% du produit intérieur brut kon bu Sénégal dawee tollee ñii maanaam ci am doole ci wàllu économie na ngeen xam ne yéen waa Lambaye am ngeen ci cër bu dëgër muy secteur informel kon war ngeen a jëmal seen bopp kon mën ngeen a xam ne
budget bi ñuy tëgg ci nguur gi te ñu fay collecter seen impôt ci secteur informel jënd ak jaay bi ngeen def moo ko andi ci noonu ñi nga xam ne ñoo nekk ci pàcc yi ñu ci bari tamit dañoo dem tukki te fii lañ jógee bi ñu tukkee li ñuy wax diaspora bi ñuy indi seen xaalis ci réew mi di ko yónnee bu événement jotee bu tabaski jotee korité jotee ñu ñëw indi seen ndimbal ci réew mi boo jëlee économie Sénégal produit intérieur brut diaspora mi ngi ciy contribuer 10% du produit intérieur brut diaspora bi kon ci ñaari point yooyu secteur informel te waa Lambaye am ci cër bu mag ñoom boo jëlee ñaari pàcc yi ñoom ñooy indi benn pàcc bi beneen pàcc bi yeneen ñu indi ko te pàcc boobu noonu waa Lambaye am nañu ci cër bu ngan kon li ñuy ñaan lillahi wa rasuli le président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye et à son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ñi ngi ñaan ñu dégg Lambaye ba pare li Lambaye yeyoo ci histoire li Lambaye yeyoo ci taarixu réew mi ñu delloo leen ko defal leen yoon bi ni mu gën a gaawee ci loolu nag yoon wi am na njeexital bu rëy ci wàllu wér-gu-yaram gis nañ fi ay cas yoo xam ne nii ay évacuation sanitaire mooy ñoo xam ne nii dañoo tawat ñu leen di rawale ci yoon bi ci guddi gi ñu faatu duñ ne nag yoon bee ko waral waaye nag bokk na ci ndax nit ki boo ko waroon a yóbbu ci 10 minutes wala ko nga def waxtu ci yoon bi bu faatoo loolu yoon bi ci la bokk nañ ko wax dëgg la ci loolu tamit Lambaye kenn mënu fay investir kenn mënu fay ku investir doo créer emploi économie la économie da ngay dugal sa xaalis pour créer emploi fii kan moo fi mën a jëlee risque ubbi fi entreprise ba pare di ko mën a jaay Bambey jaay mu gaaw di ko mën a jaay Touba jaay mu gaaw di ko mën a jaay Thiès jaay mu gaaw yoon wu leer nañ wu wóor moo ko waral kon yoon woowu noonu dañ ciy xar suñu tànk pour tubéy bu ko defee diaspora bi nga xam ne nii ñu ngi à l'extérieur bëgg a ñëw Lambaye investir ñu mën koo def ci xel mu daal ndax buñ ci investir dinañ créer emploi dinañ def ay bénéfices loolu dafa am solo ci wàllu santé ku ne gis na ne docteur Seck mi ñu bokkal politique du ma bàyyi ma wax leneen ku ne gis na ne boo defee xayma ci wàllu wér-gu-yaram gis ngeen ne feebar yoo xam ne ni kenn mësu koo xaaral Lambaye moo fi am mooy feebaru sëqët wala feebaru dënn te loolu li ko waral bokk na ci yoonu yàqu wi kon gis nañ ne pour ñu defaral lañ yoon wi maanaam tawat bu mag la ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu environnement beneen bi mooy carrière de Kër Samba Kane carrière de Kër Samba Kane joué na ci kon état bi am na intérêt pour defar yoon bi ngir Lambaye gis ci seen bopp am na intérêt ngir Lambaye delloo ko cëram bi mu amoon ci histoire am na aussi intérêt ngir produit secteur informel li nga xam ne nii mooy contribuer ci wàllu koom-koomu réew mi ñu delloo leen ko ndax yàgg nañoo bokk ci réew mi ci di koy tabax kon loolu rek laa bëggoon a wax di jeexal sama kàddu yi aussi di leen ñaax ñu am ak dal dem ci préfet léegi jox ko suñu mémorandum te di leen seedeel ne collectif bii ma àndal muy coordination bi muy pôle des sages di Père Ousmane Ngom jiite ko muy commission d'organisation muy commission communication Serigne Mbaye Ndiaye def ci liggéey bu am solo ak secrétariat général bi nga xam ne ni Serigne Fall moo ko war a jox mémorandum sous-préfet tout à l'heure ak pôle des sages nga xam ne Père Ousmane moo leen jiite ñooñu noonu ñi ngi leen di seedeel yàlla ci kanamu yàlla ne du ñu feddali suñu laxasaay tant que amuñu satisfaction totale ci yoon te it ñu ngi leen di jaayantal ne duñ leen war ba adduna tukki duñ leen war ba adduna tukki lépp loo xam ne nii yoon bi jaral nañu ko ci fulla ak fayda ak yar ak teggin dinañ ko def ndax Cheikh Sidi Matar dana wax lu am solo mu ne ku yarawul doo yor dara waaye ku amul teggin doo tekki dara kon ñun yar ak teggin ci la ñuy jaar ba am nañu bëgg ci ak dal donte nag am na nguur gu bees bu fi ñëw waaye lii du ñaxtu ndax koo xam ne nii gan la da nga koy may mu toog am ak dal waaye yëglu la donc ci loolu maa ngi nuyu commandant Ndiaye di commandant de brigade moom tamit transmission la moom tamit mu yeggee ñu suñu tawat ci ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam di jeexale si docteur Pape Assane Ndiaye nga xam ne mooy maire le maire ndax li ñuy def nii ci maire lañ koy def moom tamit jàpp na ci liggéey bi ak maire yi nga xam ne nii ànd nañu ak ñoom ñu ngi koy sant bu baax a baax c'est le premier maire à nous recevoir dans son bureau à Dakar kon ñu ngi koy tàllalaan loxo te bu ñu ko tàllalaan loxo rek tàllalaan loxo les 4 maires di wax ne Assemblée nationale ñu ngi waaj a ubbi session budgétaire kon budget 2025 ñu ngi koy commencé waxtaane kon
lillaahi wa rasuuli maa ngi gis jeunes yi teew na bu leen feddil laxasaay responsable politique yi na ngeen ko yeggee ci fa mu war a eggee gis naa fa ay responsable politique du parti au pouvoir même l'opposition ak la société civile na ko ku nekk def sa yëfi bopp ndax bu ñëwee kat buñ ne Khadim Ndiaye moo ko fi indi dañ naan waa Lawaay ñoo ko fi indi da seen ndam la kon Mame Say Ndiaye Adja Mame Say Ndiaye honorable député session budgétaire bii di ubbi lillaahi wa rasuuli na nga ñu fa eggal suñu tawat nañu ko dégg ci télé yi ci RTS ba ñu xam ne tawat jii kat fu nekk lay jógee te président du conseil départemental aussi ñi ngi xaar ci moom ak courrier boo xam ne day jógee ci moom dem ci autorités yi nga xam ne ñoo ko seq di aussi jeexal di nuyu le sous-préfet aussi mi nga xam ne c'est le représentant du président de la République dans l'arrondissement ñu ngi koy tàllalaal loxo di leen gërëm di leen sant di leen wax ci ak dal rek ñu ànd dallu dem arrondissement jëm ci sous-préfet jox ko mémorandum bi